subhanallah imaginer rek ñu ne la subhanallah ñu ne la fii Makka wala fii Madina ñu ne la fi nga nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na fi allahu akbar mais c'est trop fort allahu akbar ñu ne la fi nga taxaw wala fi nga sujjóot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaana sujjóot na fi allahu akbar saxaaba yi ñoom Abu Bakr radiyallahu anhum nitu aljanna yooyu amaana sujjóot nañ fa allahu akbar subhanallah ñu ne la fi nga nekk amaana suñu yaay Aïcha allahu akbar subhanallah taxawoon na fa di fa jaamu yàlla wallah c'est trop fort c'est trop fort ñu ne la fi nga nekk yonent bi sallam nekkoon na fi amaana fi ngay teg sa jë di sujjóot amaana yonent bi sallam sujjóot na allahu akbar nitu aljanna yooyu saxaaba radiyallahu anhum ñu góor ñi ñu jigéen ñi wallah c'est trop fort moo tax lépp lu ñu mën wallahi nañ ko def ndax ñëw def si aj def si umra allahu akbar xoolal bu dee ay projet du jeex te nag benn projet amul garantie subhanallah alal amul garantie à tout moment mu ngoog mën na dem wér-gu-yaram amul garantie à tout moment mën na dem jot amul garantie à tout moment mën na dem dund amul garantie à tout moment mën na dem kon nañ ci bàyyi xel góorgóorlu jël projet bi mooy ne am yéene dem defi aj bu yàlla nangu fay bi aljanna la allahu akbar am yéene def umra nga ñaan borom bi subhaanahu wa taala nangul la borom bi subhaanahu wa taala kontaan ci yow adduna bu gàtt bi subhaanallah kon nañu teg projet mu jaral ñu lu ne ndax lan mooy aljanna yàlla nañ ko yàlla may yàlla nañu yàlla def ñun ñëpp ñu ñëw def si aj ak umra yàlla nangul ñu jéggal ñu may ñu aljanna ci yërmande aljanna yaatu na ñu ñëpp xëj nañ ci allahumma